solution yi ñu joxé nak fépp la ci marché yépp ci Sénégal ci fépp la moy tali bu ñu défar nak bo gudone ko défaral koy trottoir mënu ñu nangul nit ñew bloquer tali bo bo auto mënu fa jaar kok mom duñ ko nangul kenn parce que lorange wessuut lool deureum bi mo wara am warul tax ñu bloquer ben tali carrément bo auto mënu fa jaar koku du bok ci tolérance bi école xam nga jang dafa am lu mu andul ak ma ñëw zigen soir amna école bo xamné liko wër yëpp ay cantine lañ ko defoon té wa école bi ñëw lu cantine mais dama ñëw né dañ toj cantine yëpp parce que école andul ak cantine tout tank bo am 5 ans 7 ans 8 ans wara dem jang jaxassok mbolo mo xamné lu né mën na ci né lolu amul sa sécurité donc li nek ci école bi nañu fexé ba école bi mëna fonctionner correctement ta xalé yi nek en sécurité pour sen jang koku tam ay directive la yo xamné yu leer la bërbu fajukaay wax deug yalla amul lu upp solo bakkan ak santé lolu mom moy lo xam kenn du ko lam lamé donc fi nga xamné nit ñi dañ fay dem faju ci donte dem na ba jaxaso ak marché bi nañu fexé ba danger bu amé ñuy évacuer nit dugg be genn bi warna doon lu yomba yomba yomb koku tam mënul bok ci tolérance bi bu wéso lol nak ya ca dess lañuy ñaan ñepp muy riverain muy commerçant yi moy ñu muñalante touti ñu muñalante te commerçant yi doon ñom seen bop ñu doon les premiers surveillants de leur propre comportement ñom seen bop li ma wax ni ñu teunku ci lolu ñom bu amé ci seen biir ku wara jargati lolu ñom ñëk jëw régler ko seen bop